Bonsoir. Mbokk yi ma ngi len di balu ak ci retard bi. Newul won suñu ciobare. Ma ngi di jéggul. Baaxa baaxa ba parce que ñu jéré jéggalu ngeen. Di ñaan Yalla li ñu fi dajalé lepp nekk njariñ pour askan bi nekk njariñ pour ñi nga xamanteni yitt ñom ñoo taxaw tak ñun ñu tok fi ñu tay ngeen balma rek bala ma dugg ci bir waxtaan bi comme dañu joggé ci ay élection ma am kuma doon jappalé ben mbeur mbeur momu ñak ak ñamu andalon mu di len gëreem di len sante muy wa ben mo bokk yaakar ci li nga xamantene mom moy andalon di ben bokk yaakar doñ jappalé son excellence le président de la république pour ñu am ndam ci Dakar yalla dogal na man lañuma assigné won alhamdoulillah moy won ñu fexé def na tour réduire écart bi nga xamanteni mom lañu amone ak wa yéwi ci législative qui bi passé local yi donc yalla defal na ci ndam man loolu lañu assigné won banen bi may gëxam di sante suma mak suma mbokk lepp muy pamayel job mom mi nga xamantene moy ye li doon nelaw ci man la doon nelaw ci man su ko yewul won tay jotaay bi lu am mouvement bi donc mo ngay tedd fam tedd di nelaw bien rek créé won nañ ko depuis dans les années 2011 mais mo ñew gem na wa benno dañ am yaakar ci man ci la joge pour jappalé len donc bien vrai que né bima duggé ci yeuf yi ba sori dem na bayima ak terrain bi mais ma ngi ci sante yalla bu baax ba lolou je dem ba mo ñu ñun yok jom yokon dole ba tax ñu continuer ci suñu mission comme ni len ko Omar Ngala waxe ci introduction bi dossier yi nga xamantene mom lañu ñew pour waxtaan ci ak yeen chamber len ko ba mu chamber dañu commencer ci Ezebos su ngeen ko déggé terrain la bu nga xamanteni bi mu ngi fi ci BDN bi donc su ngeen ñëwé ci station wala sax mo wax leen di gëna gaaw moy keuru Adama Faye mur bobu longé ci bir fofu moy lotissement Ezebos lañ ko tuddé ku ñëw wax Omar Sy né won député jamono yi PDS jité ko def na ci liste mouvance présidentielle bi ci liste nationale bi mu ngi ci côté Mbour Omar Sy dafa jëndoon ay terrain fa ci yoff ay suñu ay mbokku lebu jaayoon ko bañu ko jaayé ay terrain 9 fami ñoko jaay 9 fami yoy bañu ko jaayé seen terrain bien vrai que né amna lu ko bu am ci jaay moma parce que da ngay fekk lu nga xamanteni Mam Ousmane Doye moko mom mom jubawul ak Mam Ousmane Doye mu jël Samba utal ko ay kayit ci alalu Mam Ousmane Doye Samba momu dem jaay ko lolu amna ci donc bu xum momu ba nga xamantene dem na ci jamono 2000 mu bëgg lolu jall ñom lu ñu def moy dañ dem outil ji ben autorisation de lotir autorisation de lotir bobu ñom bañ koy ut ñu ko ut ci titre foncier bu nga xamantene bi c'est un titre d'état di 83-40 bañu ko sa amé comme mom ay téni la ko lebuy jaay mu jël titre lotissement bu autorisation dem tek ko poser ko ci kaw téni ce qui est faux et illégal jamono ci dox ba Ablaye ba nga xamantene tay ji Ablaye Wade dem na président Macky nek fi mu dem continuer faux bobu jaay sen ay terrain bañu koy jaay ñu ko utal ay bo yoyu ñu ko uté ci titre foncé bu nga xamanteni bi 6000 mètres carrés la di 83 58 NGA nekkon le 55 44 DG
état moko non mais ba nga xamanteni en 2017 état mu koy jox ay terrain am diko régulariser moy la ko famille le bureau yu jaayone di 9 famille dañ ci def au moins mandaté par 9 familles pour citer les noms des familles lolu jall la commission en 2017 dañu nga xamanteni ñu ngi confirmer parce que commission bu fekké dafa am 2 ans légui dañ koy reconfirmer wat buñ bëgg bu fekké tane boy lu dul genn dañ ko reconfirmer waté commission bobu mais ñu ngi reconfirmer sur le TF 54 53 48 NCA qui fait 6000 mètres carrés mais la doy war sa mirma Omar Sy ak ñamu andal lu ñu def dañu jël 416 parcelles 416 parcelles écoutez-moi bien pour diko retanger ce titre foncé bo boulé di def 6000 mètres carrés di ci créer ay beau ba nga xamantene songa nañu leen ñu xamné li du dem ñu dem outil ci enquête comme doon bobu l'observateur même nañ ko jaarale won en octobre 2021 ba nga xamantene ñun gis na yalla def rek sañu suñu ben jarban mo ci yam daw wax ñu dem def une opposition ci enquête comme doon bobu le bañ ci defé ay opposition ñun ak suñu ay avocat xamatu ñom fi ñe parce que opposition soko defé ci enquête comme doon on doit inviter les partis ku ci nek andi ci ay argument mais ñom ñu xamni ils n'ont pas d'argument parce que attaquer won nañ ko fi en justice mom mu dem contre attaquer ba mu ñu contre attaquer la mu ñew dafa wax ne mom état mu ko jollé titre foncé 15205 15206 et 15205 15206 sont loin de district bi nga xamantene mom la doon aménager bi nga xamantene lolu amna tay ji tay outil dina ay pexé ak ñakay jappalé ci nguur bi dem di commencer di iman di tabax terrain yo yalé té amagu ci ben droit légui mu ngay tabax ku tabax mënulo am li nga moy extra plan cadastral ndax sa extra plan buñ la koy jox tay ni lañ ci def ab tay ni lo mom nan lañ ci défalé autorisation famille yi nga xamantene ñom dañu jël sen ay alal def nañu ay plainte même demandé nañu même à l'assemblée une ouverture d'enquête parlementaire demandé nañu discourse mo agir ci mbir ni donc il y a des plaintes yu nga xamantene ñu ngi en cours mais dafa melni ñi nga xamantene ñom lañu jox walu gogou mu ay desko ak ay urbanisme ak ainsi de suite dañ koy jappalé ci mbir mom pour ñu satcha alalu jambu parce que dañ ko seddo ba taxna ñun jamono Omar Sy approché won nañu de par l'intermédiaire de ami Cheikh Gay pour ñu trouver terrain d'entente ci mbir mom le ci lañu élaborer won le lotissement des 1074 parcelles ñu def ko ci ay titre yo xamné état du sénégal moko mom ak des téni donc ñom le gënon accepté moy enquête comme doon bo bañ koy déposer ñu dugulale ci lotissement bop dugul ci képp ko xamné ki ti ay un droit da nga fa am ay terrain té état jox ko illégalement à Omar Sy wala bok Omar Sy mu ngay occuper terrain jambour illégalement et l'état tok di sétat lolu moy premier scandale bi nga xamanteni il fallait ñu wax leen ko ngeen xamné mu ngi li nak li tax ñu koy def comme dañu liggéey ak son excellence diko jappalé dañ bëgg li mu yépp ko parce que ñun dañ jappalé yu ko légui nak tay ci conférence bi dañ jappalé moy doon suñu mbeujëntel conférence ci négocier Omar Sy na bayyi terrain jambour su ko bayiwul ñu régler ko ci masla yon réglé ko doole dina ko réglé parce que suñu bakkan danañ ko fa tek danañ ñu ray ci terrain yoy suul ñu mbaa ñu ray ko ci terrain yoy suul ko fa dama bëgg mu leer ce n'est pas parce que nous sommes avec le président de la république diko jappalé ko Omar Sy c'est un député du mouvement présidentiel ñun ñukoy bayyi alali jambour mu koy satch
ak ñimu andal diko seddo ak ñom parce que amna ñu ay ñu ay gradé ay ñu nan ay kilifa rek ñu ci am parce que il a une liste lolou lañ bëgg mu lèr donc son excellence prend la république mal bi ñu lay jappalé yépp askan bi suñuy mbokk ñoñu la gënal fouf dañ lay japp nak tayala ta donc mbir ni taxaw ci parce que yow yaay garant bi ak carte de la constitution donc ay nit do len fal tek len ci ay poste de responsabilité ñom ñuy taxax taxaje alalu rew mi di yax sa liggey ndax lu rafet lo liggey son excellence ñi nga tek ci yenn poste ñokoy yax di la taxax ak population yi lolou il faut mu lèr yow nak bu fekkete ne so xol bu rafet mayna la do len sanctionner do len wax nga bayi len ci impunité ñun dañu ko fajj dañu jakkaro ñun fajj ko parce qu'on les connaît on les ils sont identifiés et identifiables il faut que ça soit clair benen dossier biñu len ubbi moy dossier ancienne piste mo nek fele ci wakam defena ye ñep xam ngeen ko ancienne piste bobu dafa jall commission en 2019 parce que la fa nek yegane ci près de 100 hectares mais en 2019 ñu jall ci 9 hectares et quelques en commission jox ko les populations donc wakam et commune bi mu jallé commission mais dafa amone sous réserve kené duñu ko jox les ayants droit tant que mécanicien et les occupants dépp jëlnu len fuñu dem ba lolu amé famille outil ay pexé out ay ñi nga xamantene ñoo leen di doxal muy seen ay mandataire ñuy dox ci mom di ci dox ah bi pexé mom lay am ñom ñu créer ben société bu tuddo Onira group ku melni Mamadou Sylla ak ñom Bamba Yade créer ko ñu dem signer ben convention ak domaine bañu signer convention bobu pour leur permettre ñom ñu mëna fexé djubbo ak mécanicien yi ñu fuñ lañ outé fuñ lañ amal pour ñu man fa déplacer wu ba lolu amé ñom il leur fallait mom maintenant de l'argent si lañu ñew contacter ñu nga xamé dañu yor man nañ len topatal mission bobu ils ont signé des conventions avec des partenaires financiers ñoñu ño dem outi ci ay millions et des millions manna ay milliards et quelques jox ko wa Onira ñu dem fele ci Sebe Koutane Jamniadio en cheval un terrain bu 11000 mètres carrés bo xamné bi amon na même lotissement administratif ñu dem dédommager ñi nga xamantene ñoy won les ayants droit ñoo fa amon ay attribution bañ leen dédommager ñu collecturer terrain bi commencé ko aménager gis ngeen sorti yi def defna yeen journaliste dem ngeen fa avec même le ministre de l'urbanisme le ministre de l'artisanat monsieur Ndiaye et tout donc ba lolu amé l'état sax yi ligé bobu yeex parce que le ministre de l'artisanat def ñu assigner pour que à ce que ligé biñ fa bëggone def ñu yokku ki bi ligé bi mu gëna mu ci ay donc ba lolu amé ñu wax né il faut ñu def ñu